ay cuma gi noonu nee naa leen ne jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew Serigne Dramé Wakana Akanda di Serigne Laslar di Serigne bu yàlla baaxal ci wàllum ñaan yow mi nga xamante ne da nga amee rab sonal la wala cat sonal la wala nga bëgg li nga xamante ne mooy kaara nga bëgg wërsëg bu yaatu ñëwal jëflanteeg Serigne bi ci lu baax bu ko defee nga gis li nga xamante ne mooy résultat yow mi nga xamante ne da nga bëgg si jaaro yi ay jaaro ubbeeku Serigne bi moo ngay jaaro yi nee naa leen jaaroom benn jaaro la ci réew mi yow mi nga xamante ne da nga bugg tukki nga dugg fu nekk mënoo tukki boo ñëwee si sëriñ bi di nga tukki incha allah waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg nopp muy góor muy jigéen sëriñ bi dee dox ci li nga xamante ne mooy nopp du yàgg dara nga gis résultat waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg bayre bu saf sàpp foo taxaw gaa yi naan la yow la ñëwal si sëriñ bi waaye yow mi nga xamante ni da nga néew kàttan di gaaw a daanu sëriñ bi moo ngay garab goo xamante ne bu la ko joxee kër ga dina neex ba jéggi dayoo waaye yow mi nga xamante ne da nga amee hémorroïde moo xam interne wala externe sëriñ bi moo ngay garabu hémorroïde yi nee naa leen kenn la ci réew mi numéro maa ngi noonu képp ku bëgg a jëflante ak sëriñ bi woo ko mu wax la fu mu nekkee. loolu est-ce que arrangé na mbër loolu est-ce que arrangé na mbër bu fekkee ne da ngaa départ ak say cumikaay ak say bagage ak yépp 16h fekku la ci làmb ji boo ñëwee sa cumikaay nga jëm doo ñëw ci digg géew bi kon nag yaakaar naa ne làmb mi ngi xaw a doy waar ci kanam dinañ ci dugal amateur yi waaye léegi ñu ñëw ci combat yi xewoon démb benn par benn ñu ngi félicité mboolem ñu fa daan ku ci mel ne premier combat bi 55 moo daan Papa Ndiago félicitation 55 calki moo daan dooki calki moo ñëw wonewaat boppam macha allah ba tey ci dynamique de victoire bi dooki di courage confiance moo daan Ramdan Junior Ramdan di courage confiance félicitation parce que combat bi ci diir bu gàtt nga ko jël félicitation confiance buñ jógee foofu am na beneen xale boo xam ne niveau phénomène la biir ndakaaru ñu naa koy déranger gars yi déranger bàyyi leen ko xel bu baax a baax xale la boo xamante bi nii ren la dugg ci làmb signé na 3 combats 3 victoire ba pare day mobiliser di andi mbooloo bu bëree déranger la tudd ikiri sumbu jum la nekk dëkk Gueule Tapée kon gars yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax macha allah moom déranger buñ jógee si loolu gars yi Laurent Ndiago félicitation Cikiri di courage mais Cikiri man ba tey comprendre ma quoi ba tey comprendre ma de xaw ma lan moo xew quoi parce que man Cikiri yow combat boo mas a bëree démb nga ëpp doole fuuf démb macha allah Cikiri andi na doole ju bëree état de forme boo xaman bu toog état de forme bu wow koŋ bu ne nder mais Cikiri moom sa xeex faaw nga jóg ci di nga jóg ci sa xeex di nga jóg ci garde il faut la ko ñu defaraat la parce que bëre bi mi ngi fi doole ji mi ngi fi mais xeex bi nekku fi garde bi nekku fi te loolu nag faaw ñu defar ko mbër moom ay coup boo ko bañee ci làmb ji doom day wala boo jëlee coup rek génn kon yaakaar naa ne kenn dootul bëre yow ku ñëw day xeex ak yow il faut la nga gën a vigilant waat dem jàngiwaat xeex jàngiwaat garde mu jaral la bu la jëlee nga dugg salle de boxe wala salle de karaté yi di dóorante takk yi kan di dóorante ba adapté wu ci kaf ak dóor ci boppam ci nga war a jóg Cikiri yow def ko muy sa mbir kafu dóor maanaam kafu dóorante nga war a jël def ko muy sa mbir ba kere ngay adapté wu parce que nag nit mbër bu fekkee ne mbooloo dafay topp non ay defet wërta tegloo ci yow xam nan bu teyee nga daan bu subaa nga daanu bu teyee nga daan subaa nga daanu yooyu garaaw ci làmb la bokk mais mbër moom saa boo xamee ne mbooloo ngay topp il faut que nga xool adversaire yi ngay jël nga ràññeele il faut aussi tamit nga xool ban yoon lan lay jaarale li nga amul lépp aussi tamit nga dem jàngi ko muy xeex muy bëri muy doole loo amul nga dem jàngi ko Laurent Ndiago dan lay wax ne la sigil ndigaale ba pare naa lay félicitation tax ñu naa lay sigil ndigaale mooy li nga xamante bi nii mooy bokk nañ ko muy sa kii yooyu nga xamante bi nii dañu wàññeeku sa séer boobu nga xam ne keroog ba ma lay jël si interview ci guddi gi ci veillu koor gi fekkoon naa ko fa macha allah ba may tooñ noonu kon waa jàmm gën nag ñu ngi leen di masaw wax dëgg yàlla jàmm gën année yi ñu génn moom suñ borom nag mooy dogal mais metti na si ñoom loolu gars yi jàmm gën moom woo te yàlla suñ borom nag day dogal
saa bu ñuy am li nga xam ne mooy dese ci choc lañ koy amee. waaw jaam ak pexem yàlla ak dogalam mais nag en tout cas métti na quoi métti na franchement ku ne méttiwul daf la dalul. ñi ngi fàttaliku suñu frère boobu nga xam ne lan moo ko yóbboon Fodé bu Siteu mu nekk benn ndaw biir jàmm gën boo xamante bi nii ñépp ko bëgg. ñi ngi fàttaliku tout récemment yàggul déranger ak ñi mu àndaloon ci oto bi. ñi ngi fàttaliku aussi tamit Gabo. ñi ngi fàttaliku aussi tamit combat Liss Ndiago ak Zos boobu ba tey ci soog ñi ngi fàttaliku bërki démboo Njaay combat Laurent Ndiago bii muy démb. en tout cas metti na lool may waxaat gars yi aussi du waa jàmm gën kese dama ne ñun ñi nga xamante bi nii ay borom moto lañ suñu borom dogalagut yoraguñ njëgu oto il fallait que ñu xam li ñu yor ñun ne du 4 roues ñaari roues la te nañu xam ne li ñu yor ñaari nit la mën a jël mënta jël ñetti nit gars yi nañ bàyyi nax suñu bopp nañu bàyyi yooyu baaxul. bàyyil ngay jël moto taw ci tali bi sa waay xam nga gars yi dañ naan ay nooxoor ak yooyu noonu tali bii mooy nooxoor wallaay lazim ngeen baal ma ci kàddu gi tali bi day naan dara di lekk waaye yow astaghfirullah tali bi baaxul sa waay dangay dawale sa bakkan gis nga bii boo ko dee dawale doo def infraction mukk mais am na xale yoo xam ne bu mbëri yi bëre si maanaam aal bi ñuy àndal ak amour bi ñuy àndal ak bëgg beeg seen yaram bi ni muy tàngee ñooñu ci la ñuy rey seen bopp moto pour ñaari nit la te képp koo xamante bi nii opération am na ci dëkk bi pour policiers yi di kii képp ko def A3 dañ lay jàpp mënoo ci dara parce que moto du pour 3 moto pour 2 personnes la te ba pare booy dawal moto nga sol sa casque ba pare di daw ndànk xool fa nga mën a jaar nga fay jaar la Sëñ Fallu waxoon rek moo ci am bu nee yàmbala nga ne yorru bu nee tàcc nga ne tekk lii kese mooy wax ji en tout cas dee yi ñaaw na trop surtout moto yi jakarta yi boo limee sax da ngay juum xamoo foo war a doubler xamoo foo war a jaar xamoo foo war a jaar te ñu ci bëri amuñu permis yoruñu dara yoruñu benn papier duñ sol casque duñ sol dara duñ sol lu diis duñ sol dara yooyu sacrifier sa life la gars yi dund bi neex na am xaalis teral sa yaay am xaalis teral say mag say rak say jarbaat ñi ci aajowoo ñëpp siggi liwaaleel koñ bi dafa neex trop sa waay te loolu boo ko bëggee am faaw nga sacrifier wu nekk responsable gis nga nekk célibataire wala nga nekk marié nga nekk xale wala nga nekk mag terewut a nekk kilifa du tuuti am na ñoo xamante bi nii amuñu soxna amuñu doom te terewut ñoo yor seen kër am na ñoo xamante bi ne am nañ soxna am nañ doom war na ñoo yor seen kër te mënuñu koo yor kon mbir mi du ci ay doom du ci ay jabar du ci ay alal du ci ay nangam kilifa suñ borom moo koy def ci nit te kilifa aussi tamit nit moo koy def boppam nga xam ne yow yaa ngi ci famille bi am nga ay rakk yoo bokkal ndey ak baay am nga ay mag ak yëpp seen yaay mën na leen am yéen 5 yéen 6 waaye yow bul gis ne mag bi kese moo war a def yow nga toog del essayer ngay jéem ngir bu ëllëgee lu man di xew rek yow nga continuer ca la nga nekkoon mais boo tàmmul joxe boo tàmmul yor seen kër boo tàmmul yor say rakk yor sa yaay wala boo tàmmul yor sa mag wala dara ëllëgatu si biir saa bu carte gi wëlbatikoo ba nga war leen a yor day metti ci yow problème yi day commencé nit ci bi ngay xale ci ngay commencé joxe commencé investir def sa bopp kilifa xam na ëllëgatu si biir même sa mag sa rakk sa nijaay lu mën di doon bu famille bi essayé yow yaa leen di yor yooyu c'est très important gars yi benn kii la woon rek mën naa ko ubbi waat dellu si waat Laurent Ndiago ci yow laa nekkoon félicitation metti woon na trop gëjoon ngaa daan sa diggante ak Alliance Baldé nga ñëw jël fi Tapha Gueye Tarabaxa 17 décembre 2023 mu daan la ci combat Zarko ak ba Diène Kaïré nga jóge foofu jëlati Alliance ba kii nu mu tuddati Seck ndaanaan yàggul dara mu daan la gis nga nag dellu si waat nga daan ki nga xam ne mooy Cikri daan ko aussi avec la manière parce que da nga xeex moom touché ko yóbbu ko ardo mu ñëw ngeen jàppande nga arrière rocc sa loxo dóor ci mâchoire bi dóoraat mu daw di la puus ci saako nga geesu ko dóor ko tànk jël bu rëy nga ko daan jël bu rëy kon nag wanewaat nga xeetu bëre parce que gars yi da ne woon caxabal nga am gars yi da ne woon dangay daw ba daan nangam yooyu yëpp mais gis nga démb wanewaat nga sa bopp que ne am na yeneen feemi salañ yu nekk ci yow yu dul yi la gars yi xamee kon félicitation
bu ñëwee ci Boy Waranka àggagoo ñu ngi lay masaw bu baax a baax di féliciter Boy Waranka bu baax a baax doomu ginnaaw raay bi champion bi ñu ngi lay wax félicitation bu baax a baax teg ko ci yoon bëree nga daan nga. bu ñëwee ci classe bi aussi Eumeu Junior wanewaat na boppam bu baax a baax moom Eumeu Junior mbër la boo xamante ne gars yi na ko làmb bàyyi xel gars yi tàppate leen live bi ngeen partage live bi waaye s'il te plaît jàpp leen ci rek te ngeen abonné ci compte bi yéen ñi nga xamante bi nii yéen a fi nekk. Eumeu Junior na ko waa Pikine jàppale Soro bu ngeen ko jàppalee mbër la Boy Jolof jàppale leen booy bi investir leen ci moom ay millions xam ne ëllëg mën na nekk futur champion xam ne ëllëg mën na nekk futur roi des arènes parce que taay bi mat na mbër gabari bi mat na mbër am na bëre bi am na xeex bi te li muy juum ci bis bëriwul li muy juum ci làmb bëriwul te ki mu daan démb nag muy Mam Mor yaakaar naa ne ñoom ñaar ay morom lan wala Eumeu Junior jiitu ko ci làmb parce que Eumeu daa xaw na am retard tuuti waaye instant mi ngi gisaat yoon bi mi ngi ciy dox bu baax a baax ci kalaafu Gaston production la dëggu am na benn combat am benn victoire say jàmbaar am benn combat am benn match nul Bébé Talla benn combat benn match nul Mam Mor benn combat benn défaite kenn jëlagul P kenn jëlagul 2 kenn jëlagul ndaare kon nag instant yi nii 3e journée yam moo leen di tàqale bu boobaa nag ñoo xam kan mooy jël P ak kan mooy jël 2 ñoom ñoo nekk ci poule B bi. poule A bi nag Petit Niang moo ci nekkoon am benn ndam 3 points ñàkk jariñu am 0 point Bébé Guy gi am 3 points Tmax am 0 point ñoom ñi ngi bëre la 4 mai ci diggante Modou Anta Gueye ak Prince la 4 mai la waa poule A di bërewaat seen 2e journée incha allahu rabbi ak waa poule B bi yëpp parce que bi kii journée rattrapée la woon. ok kon gars yi noonu la demee gars yi may bëgg ci yéen di kontaan ci yéen bu baax a baax léegi nag ñu ñëw ci combat bi dox fàttewu ma benn combat ma ñëw ci combat bi dox ci diggante Garga 2 ak Ndiaga Dolé Garga 2 nag wax dëgg yàlla xaw ma loo bëree quoi franchement man Garga 2 xaw ma loo bëree wax dëgg yàlla bu ma nee la lii nga bëre moom damaa ñeme yàlla rek mais xaw ma loo bëree quoi. li nga bëgg na bëre daal xaw ma ko xaw ma lan la daal mais li nga bëgg na bëre non xaw ma ko de en tout cas yaa ngi fooye làmb te làmb kenn du ko fooye Garga. Ndiaga Dolé félicitation lan lay wax parce que combat bi yàgg na combat bi daaw la woon man na ne combat rattrapé la nga ñëwaat kon yaakaar naa ne sant nañ bu baax a baax di courage lan lay wax. di courage daal lan lay wax Garga 2 félicitation Ndiaga Dolé gars yi acca commencé leen demande ci kanam tuuti ma dugal amateur yi ma ñëw nag ci Ada Fass ak Lac de Guiers loo tax amateur yu mag yi di ñëw ma dugal leen ñu waxtaan Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2 combat bu neex wax dëgg yàlla non combat bi neex na am na weccatu bëre gaaw na combat bi neex na am na weccatu bëre gaaw na tey Amath Dia moo doon tëgg làmb tey làmb amoon na gaay samedi suba tamit làmb am na tey Boy Melax doomu Mohamed Ali moo daan Petit Kona bu kaay baax suba insha allahu rabbi kan mooy tëgg Ousin mooy tëgg ci diggante Balen bu ndaw ak Vieux Ngolo Blindé ak Batista Ousin production gars yi démb Ada Fass ak Lac de Guiers félicitation Ada Fass di courage Ada Fass félicitation Lac de Guiers numéro 2 li tax ma ne félicitation Ada Fass mooy ka wax dëgg yàlla nañ ko xamee woon rek la defaat ñëwati def maninam wane ne booy borom Ndakaaru wane ne mooy rabu dëkk bi duy stade bi ba mu fees dell Ada ku ñëw làmb ja démb xam nga ne côté am macha allah defar na ko ba mu baax moom Ada Fass waaye lenn rek a ko xañ làmbam démb muy doole man de fa ma nekkoon ba tey jóguma fa fii daal laa nekk Ada mun na bëre am na fit te aussi tamit même bu mënta xeexit pour mbër touché ko day jafe parce que dafa am lecture de combat day xool adversaire mais doole moo ko xañ démb te nag pour man loolu erreur monumentale la pour man loolu erreur monumentale la
parce que nag mënoo am combat capital bu toll ni Lac de Guiers numéro 2 ñu may la 6 mois de préparation nga ñàkk a pare parce que nag Ada qu'on se dise la vérité xale bu ndaw la 97 la judd ñëw 2017 ci làmb bi Lac de Guiers di bëre booba Ada Fass 4 ans la am wala 5 ans kon normalement bu ngeen demee ba dajee ba nga dab ko ci làmb di bëre wala mu may la chance ngeen di bëre normalement dangaa war a andi doole ju ne ñàbb parce que bëre nga 3 temps yoo xamante ni bu fekkan nga am na doole 3 temps yooyu lu Lac de Guiers nekk ndaanaan du ci génn parce que sës na la ci coin bi càpp la gauche dóor la droite nga génn bi ngay ñëwaat fekk droite am rob nga ne coppe tànk bi yootoo ko plaqué mu xàjji tànk bi mu xàjjee tànk yi nga surux bi nga suruxee sukk jógaat bi nga jógee dawal sa loxo ca defantir ba ngoobu ngemb li jóg ak moom bi nga ngooboo ngemb li wéyale ko mu dem nga takk ndigg li dóor ko caxabal wéeru ko dàq ko mu arrière 2 pas ràcc nga dindiwaat loxo bi wéyalewaat ko xëcc ko mu ñëw nga koy tegal siis mu yëg la sëf la poids bi nga daanu lii mooy combat bi kon nag félicitation Lac de Guiers numéro 2 parce que gars yi doon wax naan dangay nii lag doo bëreeg nangam bëre ñaar a koy def gis ngeen affaire yi baa ngi nii Ada Fass ñëw na bëre na ak Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers daan ko kon nag yéen ñi bëreeg Lac de Guiers numéro 2 comme ne ngeen du bëre si leen ci kawam xeex leen ak moom jàpp ko jéem koo daan bu ngeen ko bëggee daan dina leen daan wala ngeen daan ko man de lii laa gis parce que li leen Lac de Guiers waxoon dëgg la bëre ñaar a koy def kon démb combat ak Ada Fass confirmé na ko parce que Ada Fass ñëw na taxaw na bëre na ak Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers contre ko kele daan ko félicitation Lac de Guiers félicitation mais Lac nag côté mobilisation faaw nga jógaat ci de man moom nii nga may gis man moom samay wax duma ko raay parce que dëgg laay wax dëgg rek laay wax dëgg kese man dëgg gi moom ma koy wax ba ñu ma ku ma ci mere ku ma ci kii côté mobilisation faaw nga jóg ci gis nga booy bi démb ni mu def stade bi booy bi démb dafa rancé stade bi ba mu waaye ba côtéem rafet leer nañ mais la ko démb aussi tamit sa côté kii yul de naa jul de waaw waa Géejawaay moom faaw ngeen jógaat jàppale ko quoi waaw waa Géejawaay moom faaw ngeen jógaat jàppale ki nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2 parce que instant yi nag wax dëgg yàlla jot na quoi franchement jot na quoi parce que tamit comme mi ngi bëre mi ngi daan mais lan moo ci des jàppale leen ko Lac de Guiers boo dee xool gëj naa ak daanu diggante moom Modou Lo 2018 kon normalement war ngeen koo mën a jàppale muy mobiliser comme ay moroomam comme ay Modou Lo li ñuy andi stade ay Ama Baldé di ko andi stade ay Franc mi doon wax amul mbooloo sax léegi muy duy mu koy andi kon nag il fallait que ngeen jàppale ko muy andi stade comme ay moroomam parce que nag instant yi fa la affaire yi toll làmb ji boo bëggee yegg fenn fi waaw ngay mobiliser de moom maa la ko wax mobilisation bi moom bu yokkul fi nga bëgg a dem doo fa yegg gaay kon nag mi ngi noonu gaay Lac de Guiers numéro 2 daan na Ada Fass ñu lay encourager rek di la wax ne la demal nga waaji waat yow champion nga produit wu làmb nga dara jomb la ci làmb mbër mën na laa daan sax te du la raw parce que yàlla dogal na loolu yàllaa koy jagleel ci jaam maanaam nit ñi bëgg la di la supporter xam nga gënal leen lépp boo amee combat ñuy daj lu nekk loolu di ñëpp a ko mën a am kon nag comme suñ borom séddee na la ko laa la wax gën a la góorgóorlu rek laa lay wax waaw gën a la góorgóorlu daal boo gënee góorgóorlu lépp dina baax gars yi ñu ñëw ci suba bëgg naa laal amateur yi nag